asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm seen vidéo de la semaine tey nag ñu fas yéene waxtaane yi nga xam ne day maye wërsëg boo ko saxoowee rek sa wërsëg dina bëri lool incha allah di leen wax ne aussi vidéo yi transcription français bi disponible na léegi li may wax nii mën nga di ko lire ci écran bi waaye boo activé bouton bi nga xam ne mooy bouton transcription bi booy seetaan boo xoolee à droite nii dangay gis ñetti bouton yu fa nekk bouton réglage bi ak bi nekk ci digg bi nekk ci digg nag nga xam ne day niroog ñaari C boo ko activé rek transcription bi dana commencé en français lépp lu mu wax da nga gis ñu bindal la ko en français ci écran bi bu ko defee bokk na ci yi nga xam ne day maye wërsëg bi ci njëkk mooy saraxe boo saraxe lu bëri la te la ngay saraxe bu nekk loo xam ne loo bëgg la ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun maanaam doo am mbaax mukk la ngay séentu ci yiw ca sarax ba doo ko ci am lu dul ne la ngay saraxe nekk loo xam ne yow buñ la ko joxoon danga ko jël boobu kon bu njëkk la booy bëree la looy saraxe te la ngay saraxe nekk lu baax nekk loo bëgg su boobaa kooku day yokku wërsëg yéen salaa salaam nee na da ngeen sàkkoo wàcce wërsëg ci sarax bu ñaareel bi mooy teel a yeewu kooku bokk na ci li nga xam ne day maye wërsëg lu mu dee 5 heures du matin nga jóg yeewu avant 6 heures du matin sax am na lu ci scientifique yi wax loo xam ne dana ko yokk sa wér-gu-yaram waaye non seulement day yokk sa wér-gu-yaram waaye tamit day yokk sa wërsëg bokk na ci yi nga xam ne aussi day maye wërsëg mooy wax ju neex dañ naan wax ju neex sarax la kooku sax am nañu ne xadis la wax ju neex wax ju teey kooku bokk na ci yi nga xam ne day maye wërsëg lu mat a bàyyi xel la ni ki noonu tamit wax ju neex bu fekkee kuy jàng la booy wax ju neex kooku day yokk sax sa mokkal day tax nga gën a mën a mémoriser li ngay jàng bokk na ci yi nga xam ne day maye wërsëg mooy set kër bu set maanaam bale sa néeg ba mu set bale sa ëtt fu mu toll di set kooku day maye wërsëg ak ay ndab yu set bokk mu nag jigéen ñi nga xam ne dañoo say setu ginaar seen ndab foo leen fekk day tilim yooyu noonu day xañe wërsëg waaye ndab yu set sa lépp set yu sew sawaan yëpp ngay fexe muy set bañ a xeeb dara kooku kon day bokk na ci yi nga xam ne day yokku wërsëg bokk na ci yokku wërsëg julli taxawal julli ci toroxlu ci wàcce sa bopp xam ne lii dama ko def pour jaamu yàlla waaye def ma ko rek ngir génn ci comme julli def maa war naa ko def rek benn yoon génn ci kooku du toroxlu waaye nga def ko ànd ak mbëggeel ànd ak cofeel bëgg yàlla ne xaaral ma def li ma sant kooku su boobaa kooku day yokku wërsëg rawatina nag boo teewloo julli ga yëpp nag wala la ci ëpp nga teewlu ko julli yëpp kenn mënu koo teewlu waaye nga teewlu la ci ëpp def sa kem tolluwaayu kàttan kooku boo koy def boo ko saxawee sa wërsëg day yokk bu baax a baax lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne wërsëg danañ ko ñàkk ci bàkkaar maanaam bàkkaar yu bëri day ñàkkloo wërsëg booy julli nag sa bàkkaar yëpp day daj boo amul bàkkaar rek sa wërsëg ñëw moo tax bokk ci yokk wërsëg wax astaghfirullah lu bëri waaw ci alquran astaghfirullah day yokk wërsëg boo xoolee ci suuratu Nuux saar boobu wax na ko fa yusil sama aleykum midraara Nuux ba muy wax ak nitam ñu leen jéggal leen seen borom mu jéggal leen su boobaa seen wërsëg dana yokk ndax lan boo deseetul bàkkaar rek sa wërsëg day yomb li ñuy xañ wërsëg yëpp bokk na ci bàkkaar yu bëri ni ki noonu tamit julli bu mat indi farata yi indi sunna yi indi yi war yooyu nag pour nga indi ko mu mat dafa bokk ci nga xàmmee ko xam mooy lan dem jàngi ko kooku su boobaa day yokk wërsëg nga di ko respecté à la lettre kooku day yokk wërsëg bokk na ci yokk wërsëg julli yoor mooy bu jant bi yëkkati ko ba xaw a sori nga julli ñaari rakka moo ci gën a néew bu la neexee nga yokk yeneen ñaari rakka muy ñeent wala nga yokk yeneen muy juróom-benn nga yokk yeneen muy juróom-ñett foofu la yem bu néewee ba néew ñaar la bu bëree bu bëri 8 la kooku day yokku wërsëg ni ki noonu bokk na ci yokku wërsëg jàng suratul waaqia guddi gu nekk nga di ko jàng kooku day yokku wërsëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngay jàng suratul waaqia chaque guddi kooku doo ñàkk wërsëg doo ñàkk mukk lam tasibhu faaqatun abadan la wax kooku doo ñàkk mukk bokk na ci yi nga xam ne boo koy jàng chaque guddi doo ñàkk wërsëg suratul mulk muy tabaarakallazi bi yadihil mulk ba mu jeex nee na ku koy jàng doo am bëggalum bàmmeel waaye tamit doo ñàkk wërsëg bokk na ci yooyu suratul muzammil yaa ayyuhal muzammilu ba mu jeex kooku ku koy jàng chaque guddi doo ñàkk wërsëg ak wal layli izaa yaxsha boo koy jàng chaque guddi ba mu jeex doo ñàkk wërsëg ak alam nashrah
yooyu day tax nga am wërsëg bu baax a baax a baax. bokk na ci maye wërsëg ba léegi teel a dem jàkk ja avant ñuy nodd sax nga dem mu fekk la fa nga toog di xaar julli, kooku day yokk wërsëg bu baax a baax a baax a baax ndax loo fa toog rek ñu ngi lay effacer ay bàkkaar di la bindal ay yiw. niki noonu tamit bokk na ci yokk wërsëg saxoo laab, foo toll rek yaa ngi yor njàpp, même booy nelaw sax balaa ngay tëdd da nga jàpp, foo toll yor njàpp mu wóor la ne sa yére amul sobe, sa yaram amul sobe, fi nga tëdd tamit amul sobe, foo toll yaa ngi ci laab, kooku tamit day yokk wërsëg mbokk yi. bokk na ci yokk wërsëg mooy sunnay fajar, maanaam julli fajar nga fonk ko, ñaari raakaay fajar yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. buñ salaatoo balaa ñuy julli suba ñaari raak yooyu ñuy julli boo ko saxawee kooku day yokk wërsëg. niki noonu tamit julli witr ci sa kër au lieu que nga jullee ko jàkk ja mais nga jullee ko ci sa kër, ndax mboolem naafila yi li gën mooy nga jullee ko sa kër. bu dee farata yi moom nga dem jàkk ja julli ko ci mbooloo mi, kooku ngëneel ba ci nekk kenn xamul lu mu toll. waaye bu dee naafila yi li gën mooy nga jullee ko ci sa kër, loolu moo ñëw ci sunna. bu fekkee nag boo demee sa kër da ngay tayal wala amoo espace pour julli ko su boobaa nga jullee ko jàkk ja moo gën ci yow. niki noonu tamit diggante shafa ak witr da ngay njëkk a julli ñaari rakan shafa nga sëlma. shafa mooy lu ñu defaat ko rek, mooy loo xam ne dafa pair mooy shafa. witr mooy impair. da ngay njëkk julli ñaari rakan fatiha sabbi isma, daal di deuxième rakka bi nga def fatiha pour yàlla kàttu nga ko sëlma. boo sëlmalee nag diggante boobu nga bañ fee wax day yokk wërsëg. bu fekkee da nga fiy wax nag dañoo sib ku fa wax, waaye nga bañ a wax ci diggante shafa ak witr, kooku bokk na ci yi nga xam ne day yokk wërsëg. bokk na ci yokk wërsëg bañ a bëri looy toog ak ay jigéen. koo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi ci biir jigéen ñi toog di wax lu ñor ak lu ñorul, kooku day xañe wërsëg. bàyyi nag looy toog ci biir jigéen, kooku day yokk wërsëg, lu dul la xam ne rek lu mënta ñàkk la. ni ki noonu tamit ay waxu caaxaan, wax yoo xam ne amul benn njëriñ, kooku bokk na ci yi nga xam ne day xañe wërsëg. ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen bokk na ci liy rafetal islaamu nit mu bàyyi loo xam ne amulu ko njëriñ. lépp da ciy dugg nag, wax ak ci jëf. te boo bàyyi lu la amalul njëriñ rek nekk ci lu la amal njëriñ, su boobaa loolu day yokk sa wërsëg. sa lislaam bu rafetee rek sa wërsëg yokk. kooku lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci yokk wërsëg tamit chaque jour bu fajar xaree buñ salaatoo nga maanaam bu julli desee 15 minutes rek xamal ne fajar xar na, ngay wax lii subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, nga di ko wax téeméer yoon. subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, nga di ko wax 100 fois bala diggante bi ñu salaatoo ak ba baa ñuy julli nga di ko wax. kooku day yokku wërsëg. bokk na ci yokku wërsëg tamit chaque jour ngay def laa ilaha illa allahul malikul haqqul mubin, suba 100 ngoon 100, kooku day yokku wërsëg. ni ki noonu tamit chaque jour gannaaw boo jullee suba nga wax alhamdulilah wa subhanallah wa la ilaha illa allah 33 fois, nga waxee ko noonu ma la ko waxee, alhamdulilah wa subhanallah wa la ilaha illa allah 33 fois. ni ki noonu tamit boo jullee timis nga wax ko 33 fois, kooku day yokku wërsëg. ni ki noonu tamit chaque àjjuma chaque vendredi ngay wax allahumma aghnini bi halalika an haramika wakfini bi fadlika amman siwaak, nga di ko wax chaque vendredi 70 fois. kooku gaaw na lool ci yokku wërsëg non seulement, waaye tamit bu la fekkoon ak ay bor yi day jeex tàkk, gaaw na lool ci fay bor insha allah. kooku lu mat a bàyyi xel la, yoo xam ne la mag ñi daan nañ ko joxe. bokk na ci liy yokku wërsëg tamit bëri looy wax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, bëri li ko wax, kooku day yokku wërsëg. ni ki noonu tamit bëri looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yokku wërsëg. sallallahu ala muhammad moo gën a gàtt ci yi ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad julli bu garaaw la, bu doy waar la. boo mënee chaque jour nga di ko def 100 fois lu mu néew na wala 500 juróomi téeméer, baax na lool, day yokk wërsëg bu baax a baax a baax a baax sax loo ko gën a bëril rek insha allah. bi gën ci salaatu ala nabi nag mooy salaatul faatihi. waaw boo ko mënee di def lu bëri day effacer say bàkkaar, day yokk sa wërsëg insha allah. kooku lu mat a bàyyi xel la. kon yii mooy yi nga xam ne moom lañ préparé woon ci yi nga xam ne day yokk wërsëg. boo ko saxawee rek insha allah
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.